ba yàlla def lu gën yàlla jëlee ko fi ñu koy ñaanal yàlla xaree ko àjjana yow muy doom yow nga ñëw jël porte drapeau bi comme loolu dañuy def li koy rafetlu ko waaye mu téeg téen bu rafet ndax dafa fekk papam ak Bantamba TV dafa fekk papam ak suñu pap Père Bécaye ñuy ànd bu rafet di ànd kóllure moom bu mu ñëwee dafa gën a féddali loolu xam ne Bantamba TV mooy Serigne Modou Niang waaye Serigne Modou Niang mooy Bantamba TV moom mu ñëw taxaw si loolu comme dañ ko si jaajëfal comme ni nga wax di ko ñaanal yan bi diis na waaye yal na ko yàlla woyofal ba fépp fu mu bëgg a yeggale li nga xam ne mooy Mouniang Production rek yàlla jàppale ko yeggale ko foofu noonu kon ñoo ngi koy ñaanal lool bu baax a baax ndax demul bàyyi ñun tamit duñu dem bàyyi ko si benn côté Jéeri Ngoone. ndeysaan Mama Diaw kontaan naa ci yow waaye Babacar a ngi noonu di nit ku baax ñi ngi lay jaajëfal bu baax a baax borom Ndemen TV yàlla dafa jàmm da ngaa baax waaye ñi ngi noonu ñi ngi jëm ci deuxième combat bi dox ci diggante ki nga xamante ne nii mooy Bébé Ambroise moo nekk tefes gi moo ki nga xamante ne mooy Thiatou Mbédé Fass école de lutte Mansour Mbaye mu nar a nekk combat xale combat bu neex ñaari mbër yaa ngi noonu ci biir géew bi abit baa ngi leen di seet di leen làmb ba xam nin nan wala niinuñu Thiatou Mbédé Fass ak Bébé Ambroise Mama Diaw dafa mel ni ñaari xale yi tolloo noonu taxawaay. moom laa lay wax léegi tolloo nañ taxawaay te boo leen xoolee aussi tamit jox nañu bis bi gëddëm boo xoolee entraîné nañu bu baax a baax waaye coach yi xool nañ leen ba pare ñoo ngi xool ba xam nii nañu wala nii nañu ku nekk dem nga sa coach mi ngi fomp sa yaram daa mel ne dañoo xaw Leewtoo ku nekk tibb na suuf ndeysaan Bébé Ambroise ak Thiatou Mbédé Fass ñoom ñaar ñu ngi leewtoo damante baaraam Bébé Ambroise moo ngeeboo ngeem lu weex li Thiatou Mbédé Fass mu ngi noonu moo ngeeboo ngeem lu Lagos li am mosa bu zone bi ci ginnaaw ñu ngi damante baaraam ñoom ñaar ndeysaan tey journée Mouniang Production ndeysaan ñu ngi noonu ñoom ñaar di ngi leewtoo damante baaraam waa arbitre atte na waaw bëre leen nan bëre waaw nañu bëre boo xoolee ñoom ñaar ku nekk day déglu moromam Jéeri Ngoone moo tax arbitre bi léegi def na leen avertissement verbal bu ñu dee ci waatee bu ñu bërewul rek ku nekk day am benn avertissement Jéeri Ngoone waaw avertissement verbal pour ñoom ñaar avertissement verbal pour ñoom ñaar ñu ngi leewtoo Thiatou Mbédé Fass ak Bébé Ambroise leewtoo ba bar na
Caatu Benn Fass ak Bébé Ambroise waaw arbitre arrêté na combat bi da leen jox avertissement waaw avertissement Caatu Benn Fass avertissement ñoom ñaar ñëpp am na avertissement waaw c'est normal arbitre sifflé waat na Mama Diaw ñoom ñaar ñëpp am na avertissement. waaw ñoom ñaar ñëpp am nañu parce que ñoom ñaar ku nekk kenn nanguwul jël initiative dem bëre ji waaye léegi ñoom ñaar cokkaas na mais dalul ñoom ñaar dafa mel ne léegi Jëri Ngoné combat bi mi ngi gën a gaaw Leewtoo baa ngi gën a gaaw ñoom ñaar diggante Caatu Ambroise moo féete suñu ndeyjoor ñoom ñaar ba léegi waaye ku nekk lay jéem déglu moromam Jëri Ngoné Caatu Ambroise mi ngi noonu sànni na gauche droite ñoom ñaar ñoo ngi xeex dafa mel ne kaaw na Jëri Ngoné reculé na dafa mel ne daa jël coup wala loxo bi la loxo bee simeeku Jëri Ngoné est-ce que loxo bi waaw loxo bi dafa simeeku loxo bi dafa simeeku waaw dafa jël coup loxo bi dafa simeeku mi ngi noonu di dem ardo waaye ñi ngi toog ak ki nga xamante ne nii mooy Laye Témas ndeysaan mais Laye ñu ngi lay siyaar. Jëri Ngoné maa lay siyaar wér di la jox sa wàcc waay di la. dafa mel ni mbër moo daan de. mais confirmation la sànq tout à l'heure maa la ko doon wax maa la naan su ma jugee si plateau bi nii damay dem jëli Caatu Bendel yóbbu ko stade mu daan waaw defe naa loolu laa la waxoon. mais booy dafa mel ni mbërëntaan la. waaw mbërëntaan la nag mbërëntaan la dafa ñëw fekk mag yi di bëre mu ëpp envie mag yi ci début bi quoi mu ëpp envie mag bi parce que mag yi bëre na bërewaat envie bi doo koy ñëw mais moom dafa ñëw gis loolu noonu rek am envie bi waaw boo xoolee ni muy bëree da ngay xam ni kii am na ndox bu nekk ci moom te bëgg na ko tamit quoi waaw. ma gis mag gi bi rax ji di bëri tooxu taxawul ndeysaan. waaw loolu deret la ñoom ñaar ku ci ne rek bu sa morom xewlee da nga koy gis seen kanam waaw da nga koy gis seen kanam da ngay xam ne lii deret la quoi yal na leen yàlla musal si cat defal leen jàmm sutura. kontaan nañ ci yow bu baax a baax. bég naa ci yow loolu. bàyyi la ko dem indi ko moom mu ñëw toog plateau. waaw noonu la demee xaaral ma dem indi ko léegi mu ñëw toog plateau bi incha allah jaajëf góor yi. jaajëf ndeysaan ki nga xam ne mooy Bébé Ambroise jël na avertissement waaw c'est normal faa nga jël avertissement c'est normal mu jël avertissement. c'est normal Jëri Ngoné ndax daa génn léegi mais dafa mel ne loxo bi médecin yi dem na si médecin yi ba deel si waat arbitre bi sifflé waat na combat bi ñoom ñaar ña ngay xeex loxo bi mbaa du simeeku waat ay waay jàppante na ñoom ñaar Bébé Ambroise ak Caatu Benn Tali jàppante na ñoom ñaar waaw loxo bi am na problème waaw loxo bi am na problème loxo bi simeeku waat na Jëri Ngoné blessure kenn du ko forcé bu mënul dem rek nga demandé ñu forfait ko moo gën monsieur balaa monsieur jëlee beneen blessure bi nga xam ne mën na jouer si carrière am ëllëg mi ngi noonu yaakaar naa ne bu delluwaatee si médecin yi duñ ko bàyyi mu bëri si waat déedéet. loolu nga yaakaar loolu laa yaakaar Jëri Ngoné parce que risque la muy loxo bi si meeku risque la ngay bëree ak moom boo ko forcé rek leneen mën na si jur mi ngay xam ne mën nga dem ba si biir carrière bi mu jouer si te loolu wóorul Jëri Ngoné. loolu da kaa war a teel a faj. parce que bëri na ay mbëri nga xam ne loolu moo yàq seen carrière ku mel ne Tafa Boy Bambara boo xoolee saa bu bëree loxo bi da daan simmeeku loolu lu jee si carrière am la loolu si la bokk comme blessure kenn du ko sooxaalee sportif boo bëggee sa carrière am longévité da ngay éviter blessure parce que blessure day tax sa carrière gàtt loolu baaxul Jëri Ngoné. dafa mel ni arbitre day joxe victoire waaw day joxe victoire waaw Caatu Benn Tali da koy daan waaw moom la ñuy jox victoire par décision médicale waaw c'est normal parce que adversaire am mënatul bëre waaw c'est normal ñu jox ko victoire. Jëri Ngoné wax naa la ko léegi parce que yenn risques yi médecins yi duñ ko jël mais même bu ko médecins yi jëlee tamit même muy mbër mi ak staffam waruñu ko jël parce que day jouer si carrière bi waaye boo xoolee xale bi deuxième round bi bu mu ñëwee xam na ni loxo bi simeeku na fa la delluwaat bu mu fa delluwaatee rek automatiquement loxo bi dafa simeekuwaat comme loolu dañ ciy bàyyi xel bu baax a baax di wax ni blessure kenn du ko sooxaalee boo bëggee sa carrière am benn longévité bi boo bëggee sa carrière am benn impact bi da nga war di wér di bëre am hygiène de vie loolu mooy tax sa carrière am importance mais bu fekkee blessure boo am nga bëgg a bëre waalee rek loolu du baax si sa carrière Jëri Ngoné. ndeysaan ñu ngi noonu deuxième combat bi jàll na après buñ ci jógee day dem ci troisième combat bi ndeysaan ñu ngi noonu yéen ñi nga xamante ni nañ def benn sondage yéen ñi nga xamante ni yéen a ànd ak Bébé Bismi damaa bëgg ngeen laal cœur vert Bébé Bismi cœur vert
waaye yéen ñi nga xamante ne yéen a ànd ak Ziza dama bëgg ngeen laal cœur rouge Bébé Bismi cœur vert Ziza cœur rouge Bébé Bismi cœur vert Ziza cœur rouge ma xool sondage yi waaw Ziza carrière bi sooxe na parce que boo xoolee début moo gën a gaaw début moo gën a gaaw fu parce que début da doon def ay performance yu am solo mais dañu dem ba mu ñëw egg ci carrière bi fu mu gënee am solo mu am ay dog-dog loolu nag du ñàkk si sportif mais bu fekkoon làmb wax na dëgg rek xale yi duñ ko fekk si étape bi bu fekkoon làmb wax na dëgg ci performance bu mu démarré ak Serigne Modou Niang parce que boo xoolee Ziza combat am yi si bëre peut-être que 13 combats xaw ma 14 su ma juumul Serigne Modou Niang ma ko tëggal comme bu fekkoon carrière bi am na benn impact am na benn longévité bu baax xale yi duñ ko dab mais nag sport moo mel noonu mais xale bu muy bëree bi tamit di xale di ñëw muy Bébé Bismi mooy xale bi nga xam ne gox bu mu jógee goxu làmb la comme bu ñëwee ba war Ziza may ko chance sax loolu laa ko mën a jàppee parce que Ziza